asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit ñi mbokki Sénégal mbokki adduna bi yëpp mbokki taalibe Sëñ Aydara yi doon xarit mbokki yoonu murit mbokki yoonu lislaam maa ngi jégalu yàlla bu baax ci kàddu gi nga xam ne kera maa ngi koy wax Sëñ Aydara ne ci mën la jaar Sëñ Aydara mii dafa am Sëñ Aydara mu ma ko jaawalee maa ngi jégalu yàlla bu baax maa ngi jégalu yàlla bu baax maa ngi jégalu yàlla bu baax ci moom waaye du kii te du moom maa ngi koy jégalu yàlla nag di ko jégalu yu tamit ay bokkam yëpp ak ay taalibeem yëpp maa ngi koy jégalu yàlla mu jégal ma dama jégal te baal ma àq wax dëgg yàlla man maa def ñoo baal àq te jégal ma Sëñ Aydara Mbàkke jégal ma maa ngi lay jégalu yow ak sa mbooloo yëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.